ay doomi Jolof kaay ma fàttali la xew-xew bi nga xam ne moo amoon fii ci Caaroy jàmbaar yi doon xeexal tubaab bi ñu boom leen fii ci Caaroy ay doomi mbër te nga jàngi bëre ndax doon saa su man du tere bëre man a yëxamtalu yàqum taxawaay te ñoo dellu fa ñu jóge woon boo seetloo wéy nañ leen bàkk nañ leen ndax seen jàmbaarte ndax suku mbër lang ak moom a ca gën muy bëre daan ngay ree waaw góore waay ndax seen jaan wàcc na